sama diggante sëñ Moustapha Sy maa ngi koy ziaraat bu baax si Malick maa ngi koy ziar bu baax surtout wàllu yu mu doon ñu ngi koy ziar Selbé xanaa lii mosu leen koo gis de mosu leen gis mun ma topp benn kilifa non yàlla ma boole ak moom rek damaa njëkk a gis ma ko gént mu ñëw ubbi sax taxaw sama robinet ubbi ko robinet ba dafa tëjoon mu ñëw ubbil ma sama robinet ma gisaat mu ñëwaat dugg ci biir kër gi ma am ku ma yónni ku ko xam ma ne ko man daal damaa gént sëñ Moustapha Sy ñëw sama kër lii maa ngi koy doog a wax fii damaa gént sëñ Moustapha ñëw mu ne ma man na ko sëñ Moustapha Sy dugg na sama kër léegi fexeel rek ci kattanu yàlla ma gis ko ziar ko ndax xam naa ne ko baax la léegi nag ci laa gisaat mu nekk ci géej ñu defoo comme benn affaire bu carré comme foo xam ne mën na faa taxaw comme affaire bu carré daal weñ la def ay poto 4 poto te àdduna bi 4 bornes la l'est xaw ma west sud nord je pense que noonu la jànguma arab laa ko xamee charq arb janub chimal noonu laa ko xamee ci arab mais français ginnaaw jànguma ko voilà mu ngi noonu ñu baal ma xaw ma jànguma tubaab arab daal laa ko xamee charq arb janub chimal moo ñeenti xibla yi kon ñeenti xibla yi lañ ko tegal côté bu nekk sëñ Moustapha war na am na fa ay mbiri boppam yoo xam ne yàlla moo ko jox parce que ñeent la benn bi daal la téye nii nga xam ne kii téye na ci fu dëggal ku taxaw ci géej mën a xool ba fu sa bët yam yàlla defal la château ci géej gi bu wàllu yu nga daf ñuy dimbale rek man duma waxantu sëñ Moustapha Sy wàllu yu kamal la man nag yàlla ma boole ak moom ndax man góor gi mooy sama sëriñ Mbàkke Balla Aysa Cheikhul Khadim nii ca barabam balaa toog nekk Mbàkke aslamtu nafsi mu tontu ma sama nopp ndeyjoor bii nga xam ne mooy dégg lu baax li ne ma udduxul mooy dugg si amu sëriñ ci àddina sëñ Tuubaa mooy sama sëriñ waaye sëñ Moustapha Sy yàlla moo ma booleeg moom mu nekk wëllëre doon ku baax nag di jaamu yàlla bu baax di def lu baax te loo xam ne boolewu ci wax kenn mësa gi mu jële yore micro ne leen defal naa diw dara wala caméra leen ma yóbbu fii benn saako ceeb déedéet deful loolu li muy def da koy def discrètement toppewu ma ko dara nag man Selbé Ndom mi billahi allazi la ilaha illa huwa toppewu ma sëñ Moustapha Sy dara loolu yàlla subhanahu wa taala ak sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak dégg arabam di ko wax ju neex sa xol bi set muy taxaw di wax dëgg ndax ñëpp xam nañ Selbé monsieur Moustapha bëggee ma ko mu may ma kër bëggee ma ko mu may ma oto bëggee ma ko mu jox maañ bëggee ma ko mu may ma biye màkk fekk na ma am sama kër kon toppee ma ko kër toppee ma ko biir màkk dama ko topp lillahi wali rasulihi yàlla moo tax ma bëggal ko sama bopp te yàlla ma ko indil ci baatin mu taxaw suma biir kër doon sama kóllëre nag ma fas yéene ànd ak moom ci kattanu yàlla mi nga xam ne moom ma booleeg sëñ Moustapha Sy as-Siddiqu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba may faatu su ma faatoo it insha allahu rabbi samay doom dinañ topp sëñ Moustapha ci kattanu yàlla fu mu teg tànkam ci suuf su ma woowee insha allahu rabbi dinaa ko topp du ma géyal nag géer laa du ma lawbe du ma tëgg loolu yëpp ci yàlla la jóge waaye yàlla def na ma doon sëtu buur sama wàllu maam yi góor ay séeréer lañu doon biomaat sëtu buur laa bokk sama papa yaay moom mi nga xam ne moo jur sama waajur bu jigéen moom tijaan la mooy waa ndaween yi tijaan lañu sama wàllu yaay ci yaayam ñooy ay murit yàlla ma boo rek sëñ Moustapha Sy te ma fas yéene ànd ak moom ba may faatu su ma faatoo it nañu xam ne xol baa nga ca waaw su ma faatoo it samay doom dinañ topp sëñ Moustapha la mu saf nag ko métti ko xam maa xam la ma gis sa sëñ Moustapha ci baatin ba topp ko ndax man kat
bëgg naa mu lonkaale ma waaw ku baax dañ ko naan ku baax a ngi te nit ku baax la man du ma dóor kat lu ma am maa ko liggéey sama kër gi kenn mayu ma ci dërëm maa liggéey sama kër ba tey may dundal sama bopp lu ma am maa ko defal sama bopp lu ma may fekk na ma am ko ba pare utuma ci moom lenn macha allah boo toogee buy wax bu jàngee yaa rasulallah allahu akbar sa xol ba day seetu goy su nekkee ku bëgg yonent bi dëgg yàlla man yaa rasulallah mbir rek wallahi lazim daaneel na ma dama bëgg toujours ma sañoon chaque jour nag dama koy gis muy toog di ma waxtaanal ci yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ñor ci moom laa ko toppee na nit ñi xam ne Moustapha Sy huwa siddiq zu sidqi wal wafa rafiqu nabila billahi wallahi watallaahi maa ngi ci ginnaaw huwa siddiq dama jël ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël ci Abu Bakr Siddiq jël na ci jikkoy yonent bi jël na jikkoy Abu Bakr mooy waxkatu dëgg man maa ko bëgg si maa koy topp si kay nay leer na adduna bi yëpp xam ne sama wóllëre la wóolu naa ko doyloo naa ko maa ngi ci moom am naa yàlla am naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am naa Mbàkke Balla Cheikhul Khadim mi am naa sëñ Moustapha Sy muy ñeenti xibla yi charq arb janub chimal jeex na ok ok itam bu ñu jógee ci foofu ñu laaj la ba xam kilifa diine bi nan la war a comporter ci taalibe sax bëgg na xam lañu wax ci xam nga maa ngi nuyu kilifa diine yëpp yi fi jógee te nekk fi ci baatin Cheikhul Khadim mi ngi fi ci baatin fekkaw ma jamonoom mais wax naa mu tontu ma Seydil Hadj Malick feebar naa mu ñëw pourtant mënoon na ne murit laa de waaye dafa xam ne selbe àdduna bi la selbe yàlla la selbe yonent bi la te képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullahi rek selbe da lay bëgg ak ñeneen ñi nga xam ne bokk ñoom aada sax diine sax dama leen a bëgg ndax ay doomu aadama lañu comme ñun feebar naa ci sama néeg booba temps yoruma sax lu ma lekk Seydi Hadj Malick def ko biddéew dugg ci sama néeg doog a génn nag man dama doon xool sama néeg nii man li may di doon gis sax temps yooyu dama naan sama doom bi kaay xool li daf koy trouver sama doom bu góor bi da koy trouver sama doom bu jigéen bi da koy trouver yenn saa damay xëcc kenn ne ko xoolal Seydi Hadj Malick nekkoon na ci sama ko plafond boobu aw ma dërëm lu ma lekk dama naan xale yi kaa leen xool góor gi ci parasol bi barkati laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sëñ Babacar Sy ba ma koy xam ba ma koy xool xaw ma turam bi ma koy bëgg man xaw ma turam barkati laa ilaha illallah muhammadu rasulullah maam Limaamu daf maa sauvé ci ku ma bëggoon a tëj lu kaso man Limaamu Laay daf ma cay sauvé sëñ Mansour Sy sauvé ma ci Cheikhul Khadim sauvé ma ci ñett ñooñu ñoo tax ginnaaw yàlla yeneen ci bi tëjuñu ma kaso sinon dañ ma doon tëj dañ ma bëggoon a tëj kaso waaye Serigne Touba moo taxaw génn sëñ Mansour Sy moo xotti convocation ba maam Limaamu Laay moo mën a Selbé dugal ci géej gi keroog 1h du matin laa dugg ci géej gi benn histoire bu ndaw rek lu jar ma ciy jaaraat ñu bëggoon maa tëj nag façon yéen maa yéen a tëj mais ñett wala yooyu ñoo ma sauvé kon man ñoom dañu mën seen kanam mën seen ginnaaw ñun kullu sénégalais dafa war a fier d'être sénégalais wala d'être sénégalaise fier d'être sénégalaise fier d'être sénégalais ndax li fi ne du caaxaan wala yi lépp a taxaw bi may bëgg sëñ Babacar Sy booba billaahi wallahi watallaahi booba xawma turam góor gi ci ñaari grade ak yére bu mag bi mu sol manteau bi laa ko xàmmee su ma gisee damay kontaan te boobu xaw ma woon sax dinaa dund sax ba xamanteeku sët sa taatam kon sant yàlla bi mu ñëwee dafa ne ma Selbé sa feebar bi delloo ko ci diwaan ma bindal allahu moom Seydi Hadj Malick ma xippi ci nelaw rek sama téléphone sonné
mu am sama benn xarit bu ma woo ma daal koy mu ne ma baat bi kii na de man ko damaa xaw a feew mu ne ma dama jënd garabu nàngam boo ko naanee wér ci saasi. kon Seydi Hadj Malick radiyallahu anhu wallu na ma foofu. xam nga nit ñi xamuñu lu bari comportement njiit ay royukaay lañu ñoom ñëpp ay royukaay lañu. royukaay yow loo def rek tey jii bu ci kenn defoon ni watu woon benn genre wat sa taalibe yëpp dañ koy def bu kenn ñëwoon benn façon yére sa taalibe yëpp parce que gis naa ci ay mbaxane yoo xam ne sëñ Moustapha da koy sol damay gis ay nit yu ko sol fii ci suñu koñ gis naa ko fii boo xam ne sëñ Moustapha da koy sol textiles kooku da koy sol maanaam moo tax ñoom ñu doon ay royukaay yàlla moo leen ko def waaw ay royukaay lañu lépp lu ñu def rek seeni taalibe dañ koy def waaw tey jii ñi nga xam ne bëgg nañ ma su ma génnee façon robe bi ñi ma bëgg di mën nañoo dem wëri ko ba gis ko sama rasta yi nekkul ne damaa bañ mèche dafa nekk destin bu ma yàlla bëggaloo depuis ma nekk xale maanaam du loo xam ne nit a ma ko sant bi ma ko defee nag gis naa Cheikh Rafal ak sëñ Touba ci kër gi ma dëkkoon ñu ñëw fa ne naa ci génne 3 boolu laax moo tax ma def ko waaye njëgu cheveux naturel yàlla may na ma ko mais lii la ma suñu borom sédde ma jël ko te incha allahu rabbi xanaa ma am borom kër mu ne ma daggu ko te su boobaa dinaa ko ñaan bu sësee ba sës li mu wax incha allah dinaa ko def mais maanaam ñoom ay royukaay lañu ñoom dañuy jubal ñun ñi xam ne ñooy topp ci ñoom jubal ñoom ay royukaay lañu kilifa yëpp ay royukaay lañu kilifa diine kilifa araayam ay royukaay lañu